بسم الله في الأقدار الله سفي بقاء به لفيك يا الله بسم الله في الأقدار يا الله سفي بقاء به لفيك يا الله بسم الله في بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا ني نوي مباكي باخال ييب خمنا نيكو سن محمد واخا دانيو بوغونا غارال بين ليغا خمنا كوميتي ساينتيفيك ولا بوك كوريل جي سايتو خام خام سي دايره فال دار الخدمة نيوم نيوكو ديكو وون مو ديكو خام خام سين نيتال كيدي با سين محمد مباكي ميغا خا نمو جيتي ليغي بي moy dik xam xam bo xamne dañ ci dañ jema jangale wala fatale lenn ci li nga xamne ndariñal dimbalé di wala dimbalante am na mom lañ def ni ci lamiñu arab dañ ko bëgguna garal ci lamiñu wolof ngir bokk yépp man ko dégg té man ko baxel man ko jariñu bu ko défé lañ ci ñëk wax moy ab julit mom limi lumuy def lu né war na jema gassu ngir xam lolé muy def lan mo jey gis gisul islam ab julit sante def lu amul ndigal sante david lo xamne xamut atab yalla ci lolé ci kaw lol nak ci lañ laajé walu dimbalante buñ ko don set nuko l'islam gisé laaj bobu buñ ko don jema ton dañ wax né dimbalante moy l'islam mo fi indi yaronnabi sallallahu alayhi wa sallam man nga né indi fi ñiko jitu won ndax yaronte yi seen yitté du won luddul jele nit ni ci ak taxé di yobul nit ak taxé lolou nak ko tuddu yam andalé lepp tan lam yam andal dimbalante da ci bok ko alcorane buñ ko sétlon buñ ko séton sét ñangal mu yantib sallallahu alayhi wasallam dañuy gis né bu ci né soñé na ci walu dimbalante ci lu bax ñi nga xamné ño bok pass passu l'islam bok day julit yantib bi digal nañ fu mëna né alcorane digal nañ fu mëna né ñuy jëf aw yiw té dimbalante seen biir alcorane wax na né fa'alu al-khayr na ngeen def lu bax ndax la'alakum tuflihun bu de ci walu sunna itam gis nañu yoni tib sallallahu alayhi wasallam am nañ texte yu bare bare yu bawo ci mom te wer yo xamne day digal dit ni ñu jappalante seen biir ak di soñé ak di dimbalante wax nañ ni amna ben voyage bu yoni tib massa def bo xamne baña gëc ca gaddu ba fañ doon dallo yoni tib da wax ak da yegal ab yene kat neena yene wax na kep ko xamne da yaron ñaari fas wala ñaari war way bu gisé bokku julte mu yur war way nara tank nako jox wenn wax mu war ci wax na itam kep ko xamne yobalu tukem dess na man na jajeel bam dess la ca dess yont bi ne nako jox ko xamne yurut yobalu tukki lepp nak lamay tektale moy kon soñé ci walu dimbalante bu ñewé ci sunu jambar ji itam cheikh na cheikh ahmad bamba ni nga xamne mom am ñangalem ak copy la ci ñangalum yont sallallahu alayhi wasallam mom tam dañuy gis ne soñé na lol ci walu dimbalante niki mu ko dundé itam señ bi dañu wax né bimi né ndiarém lépp lu mësa sant nit té lola luñu wara yëkëti dara def ca nek ca señ bi mo ci ñëkë joxé mo ci ñëkë parce lool nak ab bind la bu reuy ci walu dimbalante niki mu waxé itam né waxalitil mu'mina bit ta'awun amma 'alal adha wala ta'awun mu né julit ñi boy jaxassal ñom nga faste jaxaso ko wala bok nga yittewo dimbalé len ci lu bax waye lu baxut kay ak moy yalla lañ jut dimbalante kon dal l'islam ci gatal bëggul dit ñi di def affaire complice ci walu moy yalla wala yu mel non waye lam wota soñé ci
moy fu julit ñi mëna nek ñuy dimbalante seen seen biir kenn ku ci ne la nga am ci walu wërsek nga dimbali ci ñanga tane ci kaw loolu ci la amé atta yo xamne boko sété ba ci biir atta islam da nga gis na dimbalante ko taxa juk azaka bokku na ci azaka jim digal julit ñi ñukoy jox way ñak ñi loolu patch la ci dimbalante niki non sarax gi nga xamne l'islam duko diglé ag sax ci bu nit ki amut lo xamne mom la yëkëti matériellement diko joxé mu ne ko na jël cadeau ko rafet wéccé ko sa bo kon cadeau ko rafet wéccé sa loolu lepp day wone rek taxaway bo xamne dimbalante amna ko ci l'islam day dem sax ba ci ñurut ay julit ndax liñu tuddé wax ci l'islam bo dé xol mazahibi wala bok particulièrement sun mazhab bi di mazhab malik da nga gis né ñom nangu nañ liñu wax waqfu ba joxu ko dul ab julit waqfu moy kër go xamne rek wala bok mbir mo xamne dang ko défaral yalla nga xamne da nga bëgg jami minde ak sun borom jariñu ci manam da nga tabax ak kër go xamne da nga bëgg dang ko tabax Dakaru wala dang ko tabax Touba def ko ngir yalla bëgg ku ñew ci dëkk bi tamu Abdal Way mu dal ci kër goga fu mel non soko tabaxon ab ku wacc ci dëkk bi teddu ab julit bu fekké né mom menacé wul julit ni yaqut intérêt julit ni dana mëna jariñu ci kër goga nga def lool moy wax kon ku ab julit sax man na ci jariñu ci biir mazhabu mari xeyna ak ci yeneen mazahib loolu lepp limuy tektal rek kon moy l'islam mom lu soñé la ci walu dibalante lu wote itam jëmé la ci walu dimbalante ci kaw loolu nak ci la sun serigne ni nga xamné ku nit ñi ñor la ku lu baax ñor la biñ ko xamé non nak ci la daal di juk sos ak kurel go xamné da boole dimbalante bu bok ci ay activité am muy kurel ahlul irada wal khidma bi nga xamné seigne mohamed mbacke mo ko sos depuis 2019 da mel bu ko sosé ba légui tam dimbalante moko taxaju dimbalante nak yentay day jëm ci walu gi mo jox nit ñi ab dundu wa yentay tam day jëm ci dimbal len ci walu xel bu ci nak day mel kurel bi mi ngi dimbal di ni ci walu xel mi ngi ndax nit ay walu la amna xel am xol am roh am yoy yep am yaram lu ci nak da am lu muy soxla ene yaram bi ñoo soxla wo ñu leen jox ay ciéb ak yu mel non waye tam xel mi ak roh gi amna luñ soxla ñoom itam ñu leen dimbalan ci walu gog itam lool islam la ci kaw lolu daayira bi ci njita seigne mohammed day dimbalé nit ni ci walu gi wa day dimbal nit ci walu goga walu ge mu jaaré ko ci def ay bërebu jankay ci whatsapp bi di jox ay bind nit ñi di xam sen diine di xam li yalla bëgg ci ñoom waye itam di véhiculer ñangalem serigne bi ak culture yoonu mu dem bi sefa khassa loolu ci activité kurel bi la bok dend ak nak li mu def ni ci walu social nga xamne da ngay def ci waxtu koor yi ndax itam lu bax mom baxna jamono bu ne amna jamono yum gëne amna jamono yum gëna sakane da bok nak ci jamono yum gëne moy jamono ji ñu toll moy def ci wéru koor rawat nañu tayok ci dëkk Touba nga xamne mom itam dëkk la bu ñuy fulé ay yiw ndax dañuy wax ne lu bax baxé na fu ne way Touba la gëna sakané waye tam ñu defaat ko fi ci biir penjum Cheikh Mamadou Bachir itam da ko joxat benen waccu way bopam dama dima gis rek moy xeyna Cheikh Mamadou Bachir ko fekkon fam nek tal Barza ko Mohamedia waxa ne ko ñi ngi ci sa penc di dajalé dund bo xamné jaam Yalla lañ ko bo jox lolu xolam dana ci sedd ndax mom itam ku amon wacc taxaway la ci walu dim lat kon dal lolu bi sifa am mo nek ci biir texte arab bi nga xamné mom la kurel gi genn ngir garal ko pour nit ni ku ñu jarñu ci xana li ci am solo rek moy ñaan yalla yagal taxaway bi a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim inna wali allah jere jefe serigne touba jere lak cheikh ibrahim fallam cheikh musulman cheikh talibé ami internet assalamu alaykum wa rahmatullah sous la haute supervision de Serigne Mohamed Mbacke, responsable moral de la Fondation Ahlul Irada wal Khidma, qui justement organise pour chaque année une journée sociale qui en est aujourd'hui samedi 1er avril à sa 4e édition et qui revient justement sur une exposition qui élargit un peu et qui vient dans le sens élargi et approfondi des avantages et des bienfaits de l'acte humanitaire. Donc je vais essayer rapidement de faire un petit résumé de l'exposition qui explique un peu le comportement d'un musulman envers un autre et ce que le prophète sallallahu alayhi wa sallam avait comme habitude et que Cheikh Ahmed Bamba Bakr Khadim Rasoul a retransmis à ses talibés.
Donc pour commencer rapidement, sans tarder, pour le musulman, accomplir un acte humanitaire est une façon de recevoir l'aide du ciel, de racheter ses péchés et de mériter le paradis. La coopération des personnes pour le bien a toujours été une exigence divine, une approche de foi et une apparence civilisée. Et cela bien que les textes du Coran et de la Sunna sont venus le prêcher et l'encourager. Le Très-Haut a dit « Ô vous qui croyez, inclinez-vous, prosternez-vous, adorez votre Seigneur et faites le bien. Peut-être réussirez-vous. » Autant donc revenir sur ces bienfaits que confère un acte de charité et aussi une façon d'adorer Al-Wahid Al-Ahad. Notre bien-aimé, le prophète Mohammed, à qui le Tout-Puissant, le Pardonneur, a accordé une chance abondante dans ses sermons, a dit « Les bonnes actions éloignent le mauvais du tort. » Il rajoute à celui qui a du surplus, qu'il le donne à celui qui n'a pas de dos, et celui qui a du surplus, qu'il le donne à celui qui n'a pas de provision. La tradition prophétique islamique a toujours recommandé d'en manger en tiers, d'offrir en tiers à ses amis et de donner en tiers aux pauvres, pour rappeler l'influence de la religion musulmane dans l'aide humanitaire. L'acte humanitaire dans son vrai sens est très large, à savoir l'assistance matérielle, qui consiste donc à donner son argent ou ses vêtements, etc. L'assistance alimentaire, c'est-à-dire donner les aliments de première nécessité ou les cafés, comme aujourd'hui ce que nous essayons de faire. Et l'assistance technique, c'est-à-dire l'assistance de construction bénévolat, comme une construction de mosquée qui demande une démarche ou en tout cas un financement participatif où chacun amène son argent, où chacun vient avec son de manière bénévole pour travailler dans la construction de la mosquée ou en amenant du matériel, que ce soit des brouettes, que ce soit des sacs de ciment, etc. L'assistance médicale, c'est-à-dire venir faire un don dans un hôpital ou dans un centre, en tout cas hospitalier, aux médecins, aux infirmiers, donner des médicaments, donner du matériel médical, etc. L'acte humanitaire, matériel et alimentaire que la Fondation Ahlul-Irada wal-Khidma a choisi demeure dans une situation adaptée encore plus dans ce mois béni. En effet, l'islam recommande aux musulmans d'agir en permanence en faisant le bien, non seulement par le don de soi, mais aussi par le don de leur bien. Les avantages de l'acte humanitaire sont très larges, mais ça présente aussi des avantages au niveau individuel et communautaire, notamment augmenter l'interdépendance entre les membres de la société et consolider les liens de bonnes relations entre eux, éliminer les concepts et les significations qui s'opposent à la morale islamique telles que l'égoïsme et l'amour de soi au détriment des autres. L'engagement envers la coopération et le souci d'aider les autres dans les avantages qu'ils apportent à l'individu, à la satisfaction de Dieu le Tout-Puissant. La solidarité et l'intensification entre les membres de la société améliorent les opportunités d'investissement dans le pays, ce qui contribue à l'élimination de nombreux problèmes économiques tels que la pauvreté et le chômage. Ce qu'on voit aujourd'hui, par exemple, pour ce dernier cas, la solidarité et l'intensification, c'est les financements participatifs, je l'ai expliqué tout à l'heure. Il y a énormément aujourd'hui de sites internet qui font des cotisations dans le but d'aider quelqu'un qui est malade ou dans le but de construire une mosquée ou dans le but de faire en tout cas une démarche qui est bénie par Dieu. Et les Américains appellent ça le crowdfunding. Tout ça, c'est les avantages de l'acte humanitaire que nous avons essayé en tout cas de résumer un peu. Thank you.
جملة لم تبدلي ملاخا بالفضل يا الله أنت الوكيل الذي خجيت فيت به في الدار والجلب يا سر خلق يا الله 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 أنت الوكيل الذي قد اكتفيت به في الدار والجلب يا سر خلق يا الله أنت الحبيب الذي خويتني بريدا في سر قد كنت لي بمونا ولا تواجه للمكروه يا الله أنت الولي الذي لا أبتغي بدلا بي ولي كنت بتأمين يا الله أنت الحميد الذي وجدت لي نعما بلا خلود وخير المكر يا الله يا موسي الخلق والأسياء جملتها كفيتني درا ما عصيت يا الله يا مودي الخلق يا من لا تواجهني ما لا أحب رديت عنك يا الله مهين أمد عود الغد لي كلاما في كل سار ويوم فيك يا الله مهين خير يا تنجد لي أبدا فلا تسرني بسبب الهم يا الله مهين خاص تامه تيل الهدى ولهم مكاني سرطة في داري بخير كسب إلى الجنة يا الله أرسلت لي واجد أزمان دون عالم لك الوجود الذي لبان يا الله يا ماجد الأنبياء دارين مرتليا بخير كبر وعود الرب يا الله يا والد الحنيات
يدين يا سمادي بزن لجملة من يا بارئ القديق لنا قد حسن وقل لي الأجر جل وما تليق لاسن من قد أتيت مني لسات بسكم يا بارئ الله وَلَا تَمْنُنْ عَلَيَّ